serafun sa tub yoon nen bu wér laa da ko jaay lépp jënd ngërëm ba am ko serafun sa tub yoon nen bu wér laa da ko jaay lépp jënd ngërëm ba am auzu billaahi mina sheytaani rajiim bismillaahi rahmaani rahiim alhamdulillaahi rabbil aalamiin rahmaani rahiim maaliki yawmi ddiin iyyaaka na'budu wa iyyaaka nasta'iin ihdinaa siraatal mustaqiim siraatal laziina an'amta alayhim xayril maxduubi alayhim wa lad-daalliin assalaamu aleykum wa rahmatullaahi taalaa wa barakaatuh bokki jullit yi bokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu baax man Mouhamadou Gueye moom Porokhane ñu ngi jiital ci nuyoo bi Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké mi borom dëkk bi di borom ay gi ñuy ñaan suñu borom mu yàgg fi te wér lool ji teg sëriñ Alaaji Fàllu Mbacké moom sëñ Basiru mi rakkam di jëriñ fii ci dëkk bi ñu teg itam ci nuyoo bi ak lépp Cheikh Mor Fati Mbacké bi xëy na mooy sunu buntu di maam Cheikh Anta ñu ciy teg itam sëñ Amadou Mbacké bi sama buntu sëñ Tuubaa sama jëriñ ndox sama diggante ak moom li ci des itam mooy ñu ciy teg jëriñ ñi kër gi di Cheikh Mouhamadou Karasi la jaam sëriñ Tuubaa mooy sunu mag di sunu doomi di jaay di sunu jëriñ su xasee ñëw ci kër gi amatul fi dara lépp moo ko moom lim fi digle la ñuy def lim fi tere it loolu la ñuy bàyyi ñuy tegit sëñ Abdou Sylla ak sama jëriñ yi fi nekk sëñ Blaan Njaay ñoom ak bokki taalibe yëpp rek ndax bi nga xamante ne sama borom andi na fi ñaari dogalu màggal gi ak dogalu ku wàññiku ci njaboot gi teewut dama ko woo moom sëñ Blaan mu ñëw ma ne ko yàlla bu andee mbir dis koy nangu te xam ne fooy jaare li njëkk mooy da ngeen may saytu liggéey suñ Tuubaa bi ci Porokhane dara bañ cee manqué da ngeen bàyyi bu demee waa Touba saytu liggéey ba foofa ak dogal ba dara bañ caa manqué waaye niñ ko bëggee woon lépp yàlla dogalee ne ko fii dara manqué fu fi foofa dara manqué fa loolu nag ndimbalal sëñ Tuubaa la ak ñoom it seen ak jàppale naa ne dara manqué wut fii dara manqué wut foofa ñoom it yàlla bi seen dara manqué tey ak ëllëg ci barke Soxna Jaara waaw da fii ne moom leen fi dajale moom daanaka at mu nekk fàttali gi lenn la rek mooy jëmbi soxna si ak liggéey bi njabootu sëñ Tuubaa buy wootee li war ab taalibe war ab julit mooy wuy si rek wootee bu waa kër sëñ Tuubaa mooy kaay leen jël nag kenn ku ne raxasa ndab ba mu set boo dikkee nga taatan ko fas yéene kenn du la ci ëppale rek loo fa jële yóbbu ko Alaaji Baara keram teg see xeer jumaa ji yees yi maa ngi toog ci ginnaawam bi waxtaanee ba noppi dafa wax ne Porokhane gi mooy lépp fi la lépp ne man Baara mi ak keneen ku mën a doon fii rek lan am leneen lu mën a doon fii la amee ba noppi door law ba jàll foofa ba noppi nag Sëñ Muntaxa naan ma yebleel te booba te dañ doon teg si xeer jumaa ji mais Sëñ Muntaxa naan ma yebleel wala yónneel wala bàyyil ñu fasaale la ma ne ko yooyu yëpp kat du ma ci def lenn damay demal sama bopp fa murid yëpp jëm laa jëm la ñëpp wuti laay wuti buñ séddee ñëpp sédd ma jega moom nag booba mooy Sëñ Tuubaa di Sëñ Fàllu te nu nguut a yeble nu nguut ko fasaale kon nun dong yi itam bu dara xewee nan fexe ba ñëwal suñu bopp ñu nit bañ a yeble bañ a yónnee bañ kenn fasaaleel loolu ma waral ma dem Touba ñaanal soxna Ayda bi wàññi ko woon ba noppi wëlbatiku dellu siwaat waaye bu doon leneen du ma dellu siwaat damay toog rek naan nañ ma fasaale waaye wax Alaaji Baara joojee moo ma soññ kon nañ sunu soññ ñun taalibe yëpp waaw kon nag ñu ngi leen di sant di leen gërëm di ñaan itam mboolem ñi fi ñëw ñëpp góor ak jigéen mag ak ndaw ñëpp gis naa leen ñu ngi boole seen ñaq di liggéey di jëf di def lépp noppalu ñu guddi noppalu ñu bëccëg te la waaye am yëkkati ko seen wërsëg jox ma ko ma boole koog li ma am defal leen ko ci liggéey Sëñ Tuubaa bi kon noo ngi ñaan Sëñ Tuubaa bi nga xamante ne moom la ñuy liggéeyal mu defal nu fan wu gudd ak wér ndax liggéey bi moom du ma ñaan ñu nangu ko ndax nangu nañ ko ba noppi Sëñ Muntaxa ma ne woon Porokhane lu ngeen fii def dañ koy nangu ba noppi ngeen door ko fee mën a def waaye luñ nanguwul ba noppi mënu leen ko fay def kon man aw ma ndigalul di ñaanati naan liggéey bi yàlla nañ ko nangu waaye yàlla na nu yàlla defal fan wu gudd bu ànd ak wér ak wërsëg wu yokk ba nu gën a mën a ànd liggéeyal Sëñ Tuubaa loolu rek laa ciy ñaan waaye nangu gi moom am na ba noppi maa ngi sant Cheikh Der mi nga xam ne sama jëwriñ la ci wàllu liggéeyu waañ wi ak Daaru Salaam ak fépp lu mu mën doon fa ma toog laay toog lépp moo koy liggéey ci sëb ci ay oto ànd ak gone ñu indi ko moo ko Ablaye Gueye ñoom ak góor a jóob ak waa waañ yëpp
bàyyiwuma kenn ku lim juum waaye moom daal góor ak jigéen mag ak ndaw Assane Niang ñëpp rek bàyyiwuma kenn ku ma tudd ak ku ma tudd ñëpp jiitaluma kenn teg ca kenn ñëpp laa yemale ñëpp laa àndal ngir liggéey Sëñ Tuubaa bi kon ñu ngi leen sant di leen gërëm waa télévision bii di Diwane TV nag ñaan suñu borom barkeel ko yëkkati ko te yokk ko foo xam ne nii luy leeral wala luy jottali mas na faa àgg rek yàlla na ko Sëñ Tuubaa rombale te def ci ak mucc def ci muy waxee ni li ñuy jottali ku ko déggee sa mbir baaxee ci nga yokkoo ci amee ci ngërëmal Sëñ Tuubaa yàlla na ko yàlla def ci barke borom Diwane waaw barke Seexul Xadiim ñooy sant nañ leen gërëm nañ leen liggéey bi rafet na te ànd na ak ab yar ak i teggin ak taalibe sama doom bopp jii di sama jëriñ nag sëñ Moustapha Sylla li ma koy ñaanal mooy fan wu gudd ak wér ndax ñay moom jëruñ ñaan naan ko yàlla nga rëy waaw waaye bu guddee fan te mucc ci ndog mi ak ndab mi ak ndax mi liñ bëgg ci moom danañ ko am yàlla nag mën na ko yàlla nu ko ci defal ci barke Soxna Jaara te defal na ko ci yéen njaboot gépp rek jërë ngeen jëf wasalaamaaleykum wa rahmatullah taala sarafun sa tubb yoon nen bu wér laa da ko jaay lépp jënd ngërëm ba am ko